عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني زيارة بوكي طالب يب دي جو كورك اي كادو يو خمني نفا باي كوتي سنو كليفا سيخ محمد المنتقى سيخ المسير طالب السنرا دي كن يب لنا وياق في تير تاقل اي دينين تلقي سرين توابي نيجي لول نك دفا جارجي سما جورين سرين موسى سرين بي وخون ني nañ jotali ay kaddu yo xamne day jëm ci jëma leral rek lenn ci doxinu kër gi ci wër yu ñu dëgmal mu wër koor inshallah ñu xam wër koor itam ko ñu tollu ci l'islam ba nopi xamit wër koor bu serigne touba daan dundale ak fim jaar waye ñu xamit wër koor ak serigne basirou ak liggéey bu réy bi mu ci doon liggéeyal Serigne Touba li ko ci defe ci barab boobee di ñaareem ñu xam ne wala ko Serigne Touba daan defe gannaaw Serigne Touba diir parce que Amadou Moustapha jóge fi Serigne Basirou delluwaat fa di dundalaat weeru koor wa ci ñaareem na ko Cheikh Amadou Khadim daan dundale Serigne Touba gannaaw Serigne Basirou itam njabootam gi Serigne Moustapha wutu Serigne Basirou ci liggéey booba di ko taxaw na ko Serigne Basirou daan taxawoo ba na mu yokkoo ñëpp gisoon ko ginnaaw Serigne Moustapha itam Samuel Moustapha mii diir fukki at bu jëm dugg fukki at ak benn boo xam ne ginnaaw Serigne Moustapha la moom it mu taxawoo ko di ko saytu di ko yàkkali di ko dundal lépp di rafet ba ren jii nag liggéey Serigne Touba bi dolli ko ci Serigne Moustapha mu war a taxaw liggéey Serigne Touba bépp nag bala ko liggéey Serigne Basirou ba mu yoroon ci biir loolu nag Serigne Moustapha moom xalaat ne ñaari liggéey yépp dañoo war a ànd dox dara waru ca des ginnaaw yépp war a ànd ñëpp ànd di ko di leen dundal yépp moo taxoon moom mu gis ne liggéey Serigne Basirou ba mu doon saytu ci Ndiarème njabootam gi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Basirou ñuy njabootu boppam di jëwliñam ci liggéey bi mu jàpp ne kon la ci ëpp da leen koy taxawuloo ca Ndiarème te moom itam mu dolli ab taxawaayam fii ci Touba ak Serigne Touba gii nga xam ne Serigne Touba dafa nekk ku ne xam ne Serigne Touba ni Touba demee ci moom léppam Touba ñor ko ba lu ñuy xool ci Serigne Touba ci Touba lañ koy njëkk a xool luñ ca doll dolli ko ca donte Ndiarème am na cër bu rëy ba mu am ci Serigne Touba itam Serigne Touba daan ko fa def nekk fa lam fa nekk liggéey fa lam fa liggéey Serigne Basirou doon ko dundal Serigne Moustapha dundoo ginnaaw Serigne Basirou ba dénk Serigne Moustapha Serigne Moustapha di ko dundal ba ren Serigne Moustapha nag am yéene lépp ànd dund liggéey Serigne Basirou ba ci Ndiarème ci Serigne Touba la jëm muy dund nam daan dunde liggéey Touba bii moom Serigne Moustapha mu am yéene taxawu ko ba yàkkalil ko Serigne Basirou ci biir kër Serigne Touba itam yoo xam ne liggéey Serigne Touba la boo xam ne moom Serigne Moustapha daa gëm ne lu mu ci def Serigne Basirou la koy defal loolu nag la bëgg mu leer nun ñi nga xam ne nag nooy waa daara yi boppam man itam ginnaaw dama bokk ci jëwriñ yi muy yónni ci daara ji di leen jottali ay ndigal léeg-léeg ak di leen jottali ay kàddu mu ne kon kàddu yii ci ñooñu la jëm ñooñu nag ñaar rek lañ muy ñi nga xam ne dañoo war da leen daan jëlee Touba gii ñu dem Ndiarème ñuy saytu liggéey ba te buñ masaan demit Serigne Fallou mooy jëwliñ ju mag ja ndax bisub kumte bi Serigne Fallou daan dem ci juma ja fas koor gi dellusiwaat ci Serigne Moustapha di taxawu fulk bi di taxawu lépp kon Serigne Moustapha wax ne mboolem koo xam ne da nga daan ànd ak moom mu daan la yóbbu Ndiarème ngir nga taxawu ji liggéey ba ñëpp dañuy dellu Ndiarème taxaw ji liggéey ba nañ ko daan taxawoo mu wax ne taalib bi boo xam ne danga am addi jo daan andi ci koor gi ngir jëmmi Serigne Touba jëmmi Serigne Basirou ngir dundale ko weeru koor ga toll ci ka am ak ginaaram toll ko ci loolu ko am gàttam lépp loo xam ne nit di ko daan andi ngir jàpp ne lii kumti la wala ndogu la wala lu jëm ci luy dundal weeru koor gi la dañ daan ko andi Ndiarème Serigne Moustapha mu wax ne ñooñu nañu xam ne lañ daan andi Ndiarème dara du ci soppiku dara du ci jàdd noonu lañ ko yóbbu Ndiarème buñ demee fekk fa Serigne Fallou ma ko fa nekkal ñu teg ko ci loxoom
lepp serigne fallu delawat ko ci bisuba delawat ko ci keur ga delawat ko ci werr wi ba la dan dox dara ba ja soppi ko dara ban ca wagniko momitam bu nekké fi ci Touba dundalal fi serigne Touba rek moko fi bayyi té dundalal serigne Touba ge itam da gem na serigne Bassir la fay defal kon ndax fam nek serigne Bassir la fa nekkal diko liggéey ci bi tolu serigne Touba be yoyu la waxon ni dafa bëgg ñiko xex xamé ko nonu ñikoy dégg it xamé ko nonu wa ñaaré mit xamé ko nonu ginaaw señ bi bu ma sa wér bi na ma sa sen tuwar wi wala ba la ñu ak jël bu dé sen ñett fan na leen ñi tambalé ro ñu di dem ñi yor bagage yi ñi tant ci biir kër ga ñi yor jur ga ñi yor dépenser ñepp dañuy dem ku fa na ku daan andi itam mo xam sa gatt nga wala sa ginaar wala sa kumte wala sa sugar wala sa tandrama fo way ma sa mëna jogé ci réew mi bitim réew dan ko yeer serigne muntaha ci ndiarem mu lako defal ci wér wi serigne muntaha neena ñooñu nañ ko yobbu ndiarem buñ ko daan yobbu lañu fa daan fekk lepp dañ ko fekk dañu fekk serigne Touba dañu fekk serigne Bassirou dañu fekk serigne Moustapha Bassirou dañu ko fekk momi momi serigne muntaha ñoo ñepp nak serigne Fallu nekkal leen fa ak njabotam ga te bu ne njabotam muy tul serigne Saqa serigne Moussa ak njabot gep ñu daan ñank koor ga nekk fa ci wéru serigne muntaha non lañu nekk ci wéru serigne Fallu lepp dox nam daan doxé dara bañ ca les ginaaw dara bañ ca manki serigne muntaha dal loolu moy yeneem loolu moy pass passam lepp and dara bañ dox ginaaw dañu les ginaaw dara bañ manki te loolu moy fu way daan taxaw nga taxaw fa lu daan dox mu dox mom neena ñafa nekk doy nañ ko ci sëkk jëfé ñor na ko lool borom serigne Bassirou mu yagg taxaw yagg ko and serigne Bassirou mu ñor ko lool waaye nee na ñu koy taxaw loo itam dañ koo doy lool te moom itam bëgg yàkkali rek bi liggéey bi yàkkali ko ci boppam bëgg lépp ànd lay nekk ñaareem dox na war a doxee Touba dox na war a doxee mu taxaw lépp di jëwriñu lépp fu ci ne ay jëwriñaatam nekk fa bu nekkee Touba ay jëwriñam jëwriñaatam nekk ñaareem bu nekkee ndiarem ay jëwri ñaatam nekk Touba waaye lépp ànd dox daal mooy yéenem laa neen lu ci des nag ak nu mu ko xalaate ak nu mu ko bëgg leeralewaat dana ko leeralal boppam wala lu mu ci yénneewaat ñu gën koo leeral waaye fii ñu toll daal lii la waxoon ne ñi ko war a yëg nañ ko yëg te ñi ko war a yëg mooy ñu doon seqal liggéey bi taalibe yaru liggéey ba ci biir dëkk ba ci biir kër ga ci weer wi ak taalibe yi Serigne Bassir yi nga xam ne dañ daan jógee ci fépp ci gox yëpp ci Sénégal di fa indi seen i kumte loo xam ne barki seen barkeel la ci koor gi nee na ñooñu nañ ñëw nañ daan ñëwee indi lañ daan andi fekk fa ñu fa daan fekk ñi ci des itam ñoo yoo yor yor liggéey bi danañ fa nekk lu ñu fa indi danañ ko seet nañ ko doon seetoo ba delloo ko fi mu ko doon dellu mooy defal ko ba mu baax ba taa gan ña fay ñëw taalibe yaag ñëw ñëw ñëpp ku fa ñëw fekk fa ca daanga ñu fa daan fekk dara ba jaa manqué loolu sëriñ bi waxoon ne na ko ñëpp yëgee noonu lu ci war a dolli ko nag dana ko ca dolli wala buñ ko ca war a dolli dolli ko ca kon sëriñ bi neen mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal ne tolluwaay foofu la toll mi ngi baalwaaq ñëpp di jégalu ñëpp waaye tàllal xoom rek fas yéenee nag ñëpp liggéey bi dara bañ a des dara bañ a sooxi dara bañ a taxaw bañ dese cee ngërëmul sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh li jogin na ton bi kun lil jamr min daay min lam yaqal min